asul bio ginnaw bimu len yembalon dole gor mo jeli nak nar gor indi tek nar gor moy sen produit katane 100% binu mo ñalé ak cette plante naturelle ci bir kër gi bu amati ben njaqare nar gor moy ce partenaire bi gëna woor da ngay mën da ngay yag efficacité 100% am endurance am appétit ci kaw lalbi da la koy defal livraison à domicile en toute discrétion si surtout nar gor di ce partenaire bi lay jox confiance sa su nek gor day am doole. Mais Moussa Fall, c'est mon gars, magnifique ziar. Mon ami, fege. Direction Paris, rendez-vous ce samedi, inchallah, 29 juin. Non la dégré man. Dégg na amuñu visa quoi. Gay, Yves, des par bangi ni. Sidi Diop ngi ni. Des bangi. Damay dalal xel wa Paris. Non ndam rek barki arkhoran. Na xam nit bu ne jaar na fi. Mais damay dalal sen xel nak sen yeb fek nañu fa. Mais Zenit bi ci katunu yalla dina wuté yeneen Zenit yi bu dem parce que lutax lu bokh lolu moy ki fay dem min na mbolo min na spectacle min na li nga xamanteni moy salle bu mak kon Zenit damay wax Sénégal yi fa nek yépp Paris Belgique Espagne Italie déjà Yves ngi ni bour gewé ngi ni boucher ngi fi fadam gis nga ñom bari to gis nga grand as ñepp family subatel ñi ngi départ wouti Paris bu ñu excès nak dama bëgg na gaay yépp genn. Alors une seule question Sidi yaangi wadjal pour embarquer dem Paris pour représenter tout le Sénégal et toute l'Afrique. Alors ban sentiment nga jël jamono ji bu féké say staff ñew nañ sa famille ñew nañ waye aussi say fans ñew nañ. Waa mais content rek kon niko suma grand frère bour waxe comme li Olof Ndiaye di wax nan wouré ba dem na kany et sa yi dara defatu ci ludul dem jeli ndam li inshallah parce que niko suma mak pap di waxe suma papa Youssou Ndour wax ko suma frère Wali wax ko lima waron def yep def nako dem na ci suma ay keuru nawlé dem na ci suma ay keuru xarit dem na ci suma ay keuru frère donc li ci def dañuy jël lepp tek ko ci loxo suñu borom suñu borom bayu ndama lolu rek mo ci def sa yalla ñu ko suñu borom defal inshallah karama gay rendez-vous inshallah ce samedi à Paris hein bébé Zénith mu ngi ñew nako wa Paris xaar jour J moins 8 inshallah bébé Zénith nako wa Paris xaar mais li xéré na dé mais ni ngay duggé Zénith yi waw na dé mais pourquoi pas ma jël grand au Sénégal dox la té dox jam ci yow rek Bari mais des airs bongi ya ay ñaaral bu démé lepp lu fay ndam rek indi lu wax inshallah wolu nañ ko te yalla mën nako te mo te lepp ñi xalé mak lañu wolu nañ ko ñu xel dal na ci yalla gaay Voilà. Ça va. Inchallah. Inchallah. Ça va. Inchallah. Ah, gagne le petit boy. Inchallah. Inchallah. Gay, deux questions rek mu gaw. Mu def en suma. Mu def tagoto bi da lay def ni wa. Amen. C'est bon. Aïe, rendez-vous le 29 juin. Rendez-vous le 29 juin. Ok, c'est bon. Aïe, merci beaucoup. Merci beaucoup. Tout le Sénégal est derrière toi, Inch'Allah. Le 29 juin, on a parlé de l'Afrique.
Mais sérieux, on est...